jàmm ci seen magasin WS3F ci magasin waa kër Serigne Fallou Mbacké Faye et frère ñuy importer di exporter ay matelas di si jaay en gros demi gros et détail boo fa demee di nga fa fekk ay matelas yu baax te nooy ci hauteur ak dimension boo bëgg waaye ci ay qualité yu baax yu mel ni MDS ay matelas noflaay et beaucoup plus que ça waa kër Serigne Fallou Mbacké dañuy jaay ay matelas en ressort kon daal tiit jeex na waaye njàqaare jeex na si waru matelas waaye ñun waa kër Serigne Fallou seen mbégte moo ñu tax a jóg ba tax yemuñu foofu di nga fi fekk ay tapis yu am qualité ak ay bassan ay chaise ay maquette ak ay sijaada des meubles de fauteuil pour vos salons ay type orange waaye yow mi nga xam ne da nga am sa chantier soxla peinture soo fa demee di nga fa fekk bépp xeetu peinture ci ay couleurs yu différent ñun daal ñooy waa kër Serigne Fallou Mbacké seen mbégte moo ñu tax a jóg ñu ngi nekk fee sa Touba 28 en face kër Serigne Mbaye Sarr gérant ba di Aliou Faye ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 638 41 03 ou 78 187 99 47 ou 76 779 73 61 wante li dàq neex mooy boo fa jëndee bagage dañ la koy livrer gratuitement ñu ànd si nag ak seen ndaw yu xarañ ñu gëm seen bopp waaye li tax waa kër Serigne Fallou Faye et frère neex a jëflanteel mooy soo dem ci région yi di nga fa fekk seeni magasin fu ci mel ni Diourbel Xombal Kaba ak Réfane Ourossogui Bambey Kédougou Tamba ak fi nga xam ne mooy Ndioum soo fa demee di nga fa fekk waa WS3F waa kër Serigne Fallou Faye et frère ñooy ñaanal seen jawrin El Hadji Modou Faye ak Serigne Abo Fadilou ak mboolem kilifa yi ñu yàgg fi lool te wër te di leen ñaanal koorug jàmm waa kër Serigne Fallou Faye et frère WS3F ñoom ñi leen andil matelas yu baax yu am qualité te nooy ci ay dimension yu ngeen bëgg waaye ay marque matelas yu garanti seen adresse nekk fee sa Touba 28 den ak kër Serigne Mbaye Sarr ñoo leen di may seen sketch kooru Baye Dame ak nen baxal ci BMP TV. kuy tegaa ngi waaj de te man tànta ne ko fi ay waa ku yiw beñe yi ku yiw beñe yi yaa ngi taxaw man gis naa at ma juddoo ba naga si nii saa bay man jëndee ma yee est-ce que saa yaay ma jëndee yee sax te man saa bay maa gis ñetti yee fii sooy boobu tey yooyu mel ni ndoket ak gaa bu xubi daas bu sayte boobu bu xaw ma fu mu ko jëyee xaw ma si ay maam la ko doon xaw ma fu mu ko jëyee waaw man saa baay moom man est-ce que dinaa soxla tey yéen waaye noppi sax moom ci ñàkk fay la yooyu gu nekk waaye wax xale waaye kañ yaay de may laate kañ laay bege Baye Dame kañ ngay nga dee jàpp sama mbubu ñuy dawal mbege mbege dégg naa sax dama jóge man Baye Dame kaaro kaar kañ ngay kaaro dee mashallah Baye Dame ko yooyu sa baay baay bu ñàkk a wéy maa ko léegi loo may doyee tey sama daa xëy bégg sama kontaan dëgg wooy wi ni taay ah ma ko waay ah aba yi ngay mu taa ñëw na boy si di dafa yi ngay mën na yënge ah mën na ko kontaan dëgg yi waa toogal ñu waxtaan tey dama bégg toogal sa baay ngay toog noonu bay maa jee ko tànji man maa mënta toog da ngay wax ma déggal damay dem ni dama bëgg a dem si jàll sow ba ne fay ko bor bu ma ko leboon barki dem waaw kaay waa soo ma sax ko na soo ma dama ko saraxee dañ maa digal soo saraxum soo busug soo nga ma gis sa biir bu si soo boobu waaw xëdd la woon xëdd baa ngeen yow waxoo ma suba doo kañ waaw kan ma tax xëdd dañoo bokkut lu tax yeexoo ma yow gone nga yow nen mënoo wër yow te man may woo sax suy waaw tey de doo wër waa Baye Dame sa baay sax yaay wax ndax ñàkk a bee baax waaye yow mi de ko ñàkk a bee nga ñàkkee wér yàgg waa dégg ma Baye Dame waaw koy tegaa ngi waaj waay ah koy tegi mu ngi waaj korite gi alhamdulilahi rabil alamin ay waay yàlla bëgg na ma waay waa Baye yi ma dégg suuf nag bi ngay toogaay loo dégg da biar de moo ko ci man respecté wu ma dara ah waaw ah yow tamit damaa def nga def rek waaw il ma faut ñàkk fay daal tànk be tànk be dama la ko de tànk be ndam ji la yow ndam ji ngay dee rek ndam ji la lay yaa ma si njëkk waa dégg ma dégg na si waaye may wax léegi yow sax waaw Baye waaw koy tegaa ngi waaj waaw man léegi si man boo bëggee dëgg man fi mu ne yow may waajal si koy lu ma lay yow ma waajal si koy dëgg lan may loo may waaye ci korite gi yi ñuy xotti lan mooy lu ñuy xotti man damaa séq ak yow xotti wala séqu maa yow xotti te nga jur sa diggante yàlla maa la jur
yow ko xool sa kanam gi xool sama kanam gi dina xam ne yow mi maa la jur est-ce que maa la jur yow musuma laa nangoo jur te duma la mos a jur bay laa mi diini juruma la sequ maay ru ma lay jure man ba ma nekkee gone am fukki at ak juróom lañ ma xool ne ma da ngaa glace du formé ba tey jii juruma kenn juruma la de kay bu dee koor gi jum nga bëgg bàyyi dem wut si bàyyi wala sa bàyyi de yow ma benn doom koor tey du ma xottil kenn oma doom oma dara xoolal gis nga fii kii kii rek si xaw ma kooku nga doon wax naan daa bon moo yore kii yow gis nga sama loxo ko tey yow mi document yeeg yëpp a ngi sama yëpp mbaa boo ko nga ne mot si kay nga ne mot si biti man ma génn kër gi waaw bàyyi la fi yow sama doom waaw jur la ci farat yàlla su Muhammad amul juróom-ñeenti weer benn bis ñëw xaw maa rek déet ëmbuma de amuma la amuma la yow ëmbuma yaa bon yaa yées yow xaa waxal fi nga léegi doon bàyyi xam da ngaa seet guñu galas ko toogaay yow bàyyi daam toogaay la bàyyi daam toogaay bàyyi daam toogaay dëkk maa tàngee sama xol bi dëkk nga yëkkal sama xol bi bi léegi sama koor gi sax yegg sama koor gi sax man da yegg sama koor gi du yegg waay bàyyi daam bàyyi wax nga sa koor gi du yegg yow ñaari am nga xoti ma yeewa yow ma kii di si bopp kaw la ilaha illallah tàng na te man tey man damaa gis dara lu alhamdulillahi rabbil alamin ndox mi ñaan ndox lu tax ma takk picc bee sax ndeysaan ni ay yaa sax yéen naan man mii waaw yow yaa mën a dund waaye fan laa seexee lii di naan ma doon jàpp nga leen indi sama tànn damay jàpp waaye bu mu fant waaye damay jàpp toogama tooguma damay jàpp indi sot la gi toogama bàyyi dem toogama tooga bàyyi dem ak nga yor bàyyi dem tooga ne da nga wuru te yow amen bu doom bu bàyyi woy kay doom son dina doom ñàkk coow yaa ñàkk jom yaa ñàkk yow mii yaa ñàkk yow amoo yooyu sa amoo yooyu bañ yooyu def ak sa bopp ponko yi ni nen dal si leen ak jàmm ci seen magasin WS3F ci magasin waa kër Serigne Fallou Mbacke Faye et frère ñuy importer di exporter ay matelas di si jaay en gros demi gros et détail boo fa demee di nga fa fekk ay matelas yu baax te nooy ci hauteur ak dimension boo bëgg waaye ci ay qualité yu baax yu mel ni MDS ay matelas Noflaay et beaucoup plus que ça waa kër Serigne Fallou Mbacke dañuy jaay ay matelas en ressort kon daal tiit jeex na waaye njàqaare jeex na si waru matelas waaye ñun waa kër Serigne Fallou seen mbégte moo ñu tax a jóg ba tax yemuñu foofu di nga fi fekk ay tapis yu am qualité ak ay bassan ay chaise ay maquette ak ay sijaada des meubles de fauteuil pour vos salons ay type orange waaye yow mi nga xam ne da nga am sa chantier soxla peinture soo fa demee di nga fa fekk bépp xeetu peinture ci ay couleurs yu différent ñun daal ñooy waa kër Serigne Fallou Mbacke seen mbégte moo ñu tax a jóg ñu ngi nekk fee sa Touba 28 en face kër Serigne Mbaye Sarr gérant ba di Aliou Faye ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 638 41 03 ou 78 187 99 47 ou 76 779 73 61 wante li dàq neex mooy boo fa jëndee bagage dañ la koy livrer gratuitement ñu ànd si nag ak seen ndaw yu xarañ ñu gëm seen bopp waaye li tax waa kër Serigne Fallou Faye et frère neex a jëflanteel mooy foo dem ci région yi di nga fa fekk seen i magasin fu ci mel ni Diourbel Xombal Kaba ak Réfane Ourossogui Bambey Kédougou Tamba ak fi nga xam ne mooy Ndioum soo fa demee di nga fa fekk waa WS3F waa kër Serigne Fallou Faye et frère ñooy ñaanal seen jawrin El Hadji Modou Faye ak Serigne Abo Fadilou ak mboolam kilifa yi ñu yàgg fi lool te wër te di leen ñaanal koorug jàmm
waa kër Serigne Fallou Faye frère WS3M ñoom ñi leen andil matelas yu baax yu am qualité te nooy ci ay dimension yu ngeen bëgg waaye ay marque matelas yu garanti seen adresse nekk fee sa Touba 28 dend ak kër Serigne Mbaye Sarr ñoo leen di may seen sketch kooru Baye Dame ak nen baxal ci BMP TV